ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi ba léegi ñëwaat ak yéen rek ci ndénkaane yi sëriñ bi radiallahu taala anhu di ay ndénkaan yu am solo yoo xam ne nii jullit bu mu mën a doon rek boo taxoog moom danga am njariñul àddina danga am njariñul alaaxira. sëriñ bi wax ni na nga bëgg gaa yu baax yi waaye na nga bañ gaa yu bon yi mu ñuy tuddee al abraar ak ñu ñuy tuddee al fujjaar. al abraar nag mooy ñu baax ñi mooy ñu suñ boroom wax ni inal abraara la fi nahim. kàccoor yi nag ñoom la wax ni wa inal fujjaara la fi jahim. kon ñu baax ñi ñoom ëllëg dañuy tàbbi àjjana ji nga xamee ni moom lañuy wax janatu nahim. waaye ñi nga xam ne ñooy al fujjaar yi ñoom sa waraw jahim lañuy tàbbi wala yaasu billah. sëñ bi wax nag ne na nga bëgg gaa yu baax yooyu ñooñu suñ boroom wax ni ëllëg àjjana lañuy tàbbi waaye kàccoor yooyu nang leen bañ nang leen sori. mu wax ni fa mata raayta barran fal tuhibahu wal taddunu minhu. nee saa yoo gisee waaju baax nanga ko bëgg waaye bul yem ci bëgg ko waaye nanga ko jege. ngir lan? ak mbaaxam ak yiw wa nekk ci moom ngir mu mën la koo wàll. sëriñ bi day wax ci jawharu nafis ne na ngay bëgg aji gëm ji ngir bëgg gi nga xam ne bëgg na ko yàlla, waaye ki nga xam ne ab yéefar la kooku nanga koy bañ ngir bañ gi nga xam ne bañ na koy borom bi subhaanahu wa taala. moo tax mu ni la saa yoo gisee waaju baax nga xam ni xool nga ko ci biir ci biti nga gis ni kii ku baax la moo la gën, ndax nit kenn ku ne xam na ki ko gën. nit kenn ku ne xam na ki ko gën ndax ki la gën a dàq jaamu yàlla gën laa ragal borom bi kooku moo la gën. te nit ñi boo leen seetantalee da nga xam ki la gën a dàq jaamu yàlla ak ki la gën a ragal yàlla. kon ki la gën a dàq jaamu yàlla gën laa ragal yàlla kooku da ngay jàpp ne moo la gën te kooku mooy ko baax ki. mu ni kooku nag nanga ko sopp waaye nanga ko jege. fa mata raayta faajiran fala tuhibahu wala tatlub mulasamatahu. mu ne nag kàccoor bi saa yoo ko gisee kooku moom bul ko bëgg, nanga ko tongu. ñàkk kee bëgg day tax bu fekkee ne woon ab jullit la mu gis ni nit ñépp tongu nañ ko ngir kàccoor gi nga xam ne nekk na ko, dangay gis ne da koy bàyyi. ngir doomu aadama dafa bëgg di ànd ak nit ñi wala nit ñi di ko bëgg. moo tax mu ni saa yoo gisee ki nga xamee ni ak kàccoor la kooku bu ko bëgg te bul jéem a sàkku di taqoog moom. bul jéem a sàkku mukk di taqoog moom ndax saa yoo taqoog moom rek dangay gis ni mën na laa wàllu loola. léeg-léeg nga gis waa joo xam ne nii ju baax la muy ànd ak koo xam ne nii xañ na baaxul, bu ñu waxee mu ni dama bëgg a ànd ak moom ngir ma soppi ko. waaye ni nga koy sàkkoo soppi ca la muy ànd ak moom it mën na laa tëb soppee la noonu. ngir lan? mën naa def dara nga ànd ak moom ngir kersa wala ngir rus ba roy ko ca loola, fekk nag mi ngi soppi ci yow te yow doo ko yëg. saa yu xëyee mu am loo xam ne nii dana ko dindi ci yow te doo ko yëg. te loolu danga koy gis, dangay gis nit koo xam ne nii dañ koy defar rawatina mu jóge ci daara yi ñu defar ko mu baax lool, waaye mu jóge ci daara ji ñibbi nga gis ko mu am ñu muy àndal, nga gis ñooña lañuy soppi ci moom. nga gisoon ko mu nekk ku baax di jóg fajar di julli di jàng alxuraan jox mag ñépp war ma ci ba muy door a ñëw ci defar gi, waaye nga gis ko mu ànd ak ñoo xam ne nii defaruwuñ. dañuy gis ne duñu tëb rocc lépp, dañuy dindi ci moom dara. dangay gis bu daan sol yére yu yiw nga gis ko ba ci yàgg mu tàmbalee summi yére yooya. bu daan julli waxtu nga gis ko léegi mu tàmbali fay.
bu daan jóg fajar nga gis ko léegi mu tàmbali biddanti nga xam ne ñoom ñi muy àndal am na ru muy rocc ci li ñuy rocc ci moom waaye du moom moo leen di defar. moo tax ki nga xamee ne dafa kàccoore baaxul kooku moom bul jéem a taqoo moom danga kaa war a sori. sëriñ bi wax ni fa mata kunta fi birrin faltadum alayhi maanaam saa yoo nekkee ci ak mbaax wala nga nekk ak ku baax na nga sax ca moom, na nga sax ca baax ngoogee wala ca aji baax joojee na nga sax ànd ak moom. kon ak mbaax dafa jëfee téye, moo tax pour nga mën koo téye faaw dangay ànd ak ñu baax ñi. mu ni saa yoo nekkee ci aw yiw wala nga nekk ak ku baax na nga sax ca loolee. mu ni ki kàccoore nag wa in jarraka ahadun ila fujurin fa firra minhu, nee na kooku nga xam ne dafa kàccoore saa yu lay jéem a xëcc ca kàccooreem googee ca la muy def naan la lii yëfi xale laag lii gëraawut ak, nee na kooku moom nanga ko jéem a daw, ndax boo jéemee ànd ak moom tuuti rek dana la lor te yow doo ko yëg. te gis koo xam ni dafa nekk ci ab safaan ngay ànd ak moom, danse bi nga xam ne moom la am mooy kenn duutu la wóolooti ci yow mi yaa ngi ci ak mbaax donte yaa ngi ci ak mbaax. te nit ki war naa fexe ba nit ñi am ci moom njort loo xam ne ni njort lu rafet la te ñu bañ a am ci ñoom njort lu ñaaw, ndax saa yu amee njort lu ñaaw ci yow rek yaa ngi leen di bijjal jëme leen ci ñoom ñu am bàkkaar, ndax lu ko wanal mooy yi ngay fréquenté. waaye kon da ngay jéem a góorgóorlu ba ñu am ci yow njort lu rafet, ndax yaa ngi jéem a def lu baax te buñ amee ci njort lu rafet boobaa ñoom it ñu ngi am aw yiw, ndax ab jullit moom danga kaa war a njorte lu rafet waaye waroo koo njort dara lool xam ne lu ñaaw la. mu ni saa yoo gisee ab yéefar bul njort ne moom am na kàttanu man laa lor, déedéet am kàttanu man laa lor ak fu mu mën a nekk nag. yow fexeel rek ba am rafetal sa njort sa digganteeg sa boroom te bul ñaaw njort mukk sa digganteeg sa boroom. kon nit ki na bàyyi xel ñi muy àndal, ndax kat suñ boroom dafa wax ci alxuraan ne am waa maaman xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mahwa. nee na koo xam ne ni dafa ragal boroomam daa di tere bakkanam bànneex, nee na kooka jannatul mahwa mooy wàccukaayam ëllëg yowmal xiyaam. waaye fa amma man taxa wa asara al ayaatu dunya fa innal jahima hiya al mahwa. ki nga xam ne dafa bew foofu àddina gënal ko alaaxira, nee na kooku jahim mooy wàccukaayam. kon da ngay gis ni nit ki moom loolu mooy ay balaas bi nga xamee ni fi la mën a peese boppam. moom day peese boppam ndax gis na ni moom bew na, gis na ni moom àddina moom la gënal alaaxira. bu loola nekkee ci xolam rek moom këram xam na ko. bu gisee ne moom ragal na borom bi, bànneexam it bakkanam tere na ko bànneexam, moom it day xam këram te mooy àjjana. yàlla ñu ko yàlla defal. ñi ngi jéggulu ñëpp, lii lañ leen indi loon. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaqini lal jannati ma laysa yumadu